xamul ak mujjam nan lay demee bu nekk ci àdduna sukuraat nekk ci kanamam te xamul ci nan lay deewee ci wan melo tëraayu bàmmeel nekk ci kanamam war naa delloo si xelam ci yu bari te dundi ba noppi dund gi li ci ëpp di perte lu jara moyoon la yàlla na ko suñu borom segal te nit àdduna ji li mu gàtt gàtt li soxla yi bari bari li bëgg-bëgg yi bari bari li dund nit di gàtt gàtt ci la lay fàggoo sunu ëllëg te ku fekkonte ne yàlla may na la ngay yër ëllëg na muy demee dootoo ñëwet benn minute ci sa dund nga sànq ko fi mu toll nag seetaane dafa bari doole bëgg-bëggi àdduna bari nit bari jaar-jaar ak fu muy dugg ak lu muy toppatoo ak lu muy ittewoo ba dañuy fàtte faw rek am njëriñ gi jamono am njëriñ suñ dund gi nga xam ne daanaka dara xaju ci te ñu ne wa inda dikri saalihiina tanzilu rahmatu fu ñuy waxtaane gaa ñu baax ñi yërmande yàlla day wàcc rawatina fu ñuy waxtaane yàlla ak yonent bi ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ndax moom day buñ fi ñëwee ba nim fi jóge lu xett li nit ñi rek la fi doon liggéey ndax moom lu ko musal lu ko rawale lu ko am may li mu bëgg lépp am na ko ba noppi waaye yërëm jaam ñi rek moo tax mu ne zimaamul wara asri ladallaahi fi yadi ba suñu borom yëkkatee nosub jaam ñi teg ko ci loxoom it doyloowul kàttan gi ko yàlla may nga xam ne yënguwul fenn fu mu toll daf daan waare di fàttali nit ñi seen ëllëg di ko bind di ko wax di ko jëfe xuus ci boromam ba nga xam ne xool ko rek ak jaamu yàlla la xam ne xol boo xam ne bët yemu àndal nee na ko jàkk dana amuk jajju dana amum tiit waxtaan yi mu daan toog di ko waxtaane di tomb tombam yi di rëdd rëddam yi di yee nit ñi boo fa masaan jóge da nga toog ay weer mel na yaa ngi jànloog moom tiit mi nga tiitoon sa xol bi dañ bi mu dañoon ci lépp lu lay lor set wecc nga tàggoog moom diirub jamono xam ngeen ne nettali nañ ko ci ay yoon ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na saaba yi ni ngeen di mel bu ngeen toogay fi man may waxtaan ngeen di ma déglu di ma xool day bu ngeen ko mënoon a wéyee da ngeen di àgg ci sell ak ci jege yàlla foo xam ne malaayika yi dañuy jaxasoog yéen di joxanteeg yéen loxo di nuyoog yéen di wax ak yéen kon bu fekkente ne dañu góorgóorlu bëgg lu baax bëgg lu nu xettali ëllëg lu nu xettali ci sukkuraatus ndee lu nu xettali ci biir tëraayu bàmmeel lu nu xettali ëllëg bu nu dekkee lu nu xettali ëllëg ca taxawaay bu metti ba nu ne nañu dajaloo fi béréb fàttalente delloo si xel yi ndax xol dafa am lu koy namm te li koy namm mooy jataay yu mel nii ndax dañu ne benn jataayu waare moo ëpp tuyaaba téeméeri rakkaa yoo julli xam ngeen ne téeméeri rakkaa yoo julli boo ko sellalee am na njëriñ lool ndax sëñ Tuubaa nee na Seydina Junayd ak Seydina Ibnu Qasim kenn ku ci nekk bi nga fi jógee ba mu amul diir am na ñu la gis ci gaa yi yàlla yi laaj la ne la yow na nga def ci bàmmeel sa tuyaaba ju bari ji ni nga dëkkee woon jaamu yàlla ak wut ngërëmal yàlla ak daw lépp luy alak nit na nga def kenn ku ci nekk kàddoom mooy man de li ma jaamoon yàlla lépp jeex na ci biir bàmmeel ba mu des ñaari rakkaa yi ma ay rakkaa yi ma daan julli njël kon bu ñu la nee ndegam ñaari rakkaa koor dana jeex jihaar jeex tasaare xam-xam jeex sarxe jeex dimbilee jeex lebal sa mbokku jullit mu lot jeex taxaw ci aajoom jeex def ko ne sa bopp jeex di laa biiranteeg moom yooyu yëpp siyaaba ya jeex di si budul ñaari rakka wala ñeenti rakka wala juróom benn yu nit di julli ci njël julli am na maanaam kon buñ ne nag jataayu xam-xam jataayu waare jataayu fàttaliku ëllëg moo ëpp doole téeméeri rakka ku ko teewe war ngaa taatan sa xol ak sa xel dégg li ñuy wax jàpp ko boo fa jógee loo ci jëfe mu jëriñ la bu la yàlla mayul woon sax nga mën koo jëfe it waaye bi nga koy déglu
dugg na la te dégg nga ko bu baax tuyaaba la foo xam ne nag buñ fa demee dara du doy te benn minute bu nit pertoon ci dundam dana ko jooy ay at kon képp koo xam ne kii génn goo àdduna yaa ngi dund xam ne sa cër yi mën nga cee jaamu yàlla sa xel mi mën nga cee root lu la jàjji sa xol bi mën nga koo setal def ko ci li gën te defuloo ko ba léegi rëccu ga dana metti lool kon nag bokk na ci li nga xam ne mooy sunu njëriñ te duñ ko rëcc mukk ñuy toog jataay yoo xam ne adduna ji alal ji bànneex bi lépp dañ koy teg ci wet delloo si nag sunu borom delloo si sunu ëllëg donte diir bu gàtt lay dana nu jëriñ te lu baax doomu aadama suñu borom daf koo bindee noo xam ne daanaka lu mu jéem man ko itte ju mat sëkk lu nit ko itte woo rek suñu borom dana ko defal fekk na nag lenn la laaj moo di ak way akuk takku moo gën ci jaamu yàlla gis ngeen di ci sëñ Tuubaa bi wax ci Masaalikul Jinaan li gën ci jëf yi te dina ci jëf ci nit ci saxal donte lu néew la it waaye waxtu wu nekk wu jotee rek mu def ko ndax mooy setal xol wa maa yusaffil qalba wa huwa maa uddi minhu wa in qullila qaala wal hakim bokk na ci jëf yi ëpp njëriñ waxtaan nañ ko ay yoon jëf ji metti ci yow ji la naqari nga daan sa xol forcé sa bopp def ko mu ne ñu ko waxee rek ci koor ci ku foqale génne sa alal joxe ci ku nay julli ci ku tayeel muñ jataay yu bari yi ci ko tàmm waxtaani adduna di jëw di wax lu la warul sa mbërtal sa lamiñ lu ñëw sa xel nga wax di tudd ay jaambur soob ci waxtaan wi soobu ci ba fàtte sa borom waxtu dana jot sax sa xel bi ca dem kooku wéet di xalaat moo ëpp tuyaaba ci moom buñ ne nag axbaro bi fawq fikri saa ibadata sanati laazim taa wax nañu ne day toog ci sa béréb benn jamono bu gàtt di xalaat ne yow ba ngay ñëw indi woo fi sa bopp te moomu la dara ci sa bopp lépp loo jëfandikoo ak cër bu sax ci yow da nga layoog moom ëllëg moo ëpp doole at moo xam ne da ngay jullee ko woor te doo noppalu kon jullit ñuy war nañoo boole seen bopp fonk seen bopp mooy fonk lislaam mooy jullit bu mu doon rek nga ameel koy yiw foo ko mën a jëriñee jëriñ ko fa fu ñu koy waxee lu dul noonu nga suturaal ko boo ko suturaalee suñu borom dana la suturaal yawmal xiyaam naka noonu wax ju rafet yoo xam ne da nga ko wax ngir bëggal ab jullit tuyaaba ju xëjul fenn la naka noonu ñaari jullit ñu dëngoo nga jubale leen wala nit ku ñu tudd fu néewlu wax lu dul noonu ci moom nga wax ci lu rafet yow defar ko bu ëllëgee suñu borom dana la suturaal sarax dana fekk juróom-ñaari fukki dee yu ñaaw dana yokk daraja dana dindi bàkkaar dana yombal jéggi siraat te loolu lépp bala ko nit ki def day toog di xalaat ndax xalaat mooy jàjji nit mooy setal xol mooy fàttali yàlla ndax nit ki nga xam ne du toog di xalaat mukk day wéy ci dundam rek ni baahima yi dundee bu xiifee wut lu mu lekk bu maree wut lu mu naan bu soxlaa yére toppatoo ko moog baahima yi yem képp du fàttali ko dara ci ëllëg te bu ëllëgee baahima yi gën ko aw demee ndax ñoom kenn toggu leen jëf kenn bindalu leen bàkkaar amuñu ëllëg delluwaay boo xam ne lañ jëfoon lañ fay jëriñoo ni nit ki kon war na wuteeg baahima yi te mooy muy delloo si xelam dañu ne woon nag gannaaw moom joxe wuñu woon benn mawdo joxe wuñu woon benn sujet te waxtaan wi kon ay laaj lay doon a def maanaam muqaddima bi muy maanaam introduction bu ko defee ñu delloo siwaat nag ñun ñëpp suñu ay xol xam ne jataay bi muy mel ne jihaar
mu mel ne jihaar ci ku jéem a déglu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne nekkal di boroom xam-xam boo ko nekkul nekkal di kiy sàkku xam-xam sàkku xam-xam nag nit ñi ñëpp noo ngi sàkku xam-xam fii nu toog ndax lépp lu ñu fi dégg ci sunu moroom nu jàpp ko parce que yéene jëfe kon am nañ daraja kiy sàkku xam-xam wala nga bokk nekk kuy déglu rek te doo jàpp dara ba tey moo gën bañ koo doon wala boo mënul di boroom xam-xam mënuloo di kuy sàkku xam-xam mënuloo di kuy déglu xam-xam buñ koy wax nga sopp boog ñi ca nekk muy ñeent manzila yoo xam ne boo ci mënul la nekk benn bul fexe ba nekk juróomeel ba te mooy ki nga xam ne du ko déglu soxlawu ko du ko yàqal waxtaanam du ko yàqal soxlaam du ko yàqal dara mooy kun aaliman aw mutaalliman aw mustaman aw kun muhibban li zawi waaye wala takunil xaabisata fa tahlika nu dugg boog ci laaj yi ñu fexe ba muy laaj yoo xam ne day am njëriñ yoo xam ne buñ ko xamee ndax masala xam ko rek tuyaaba la xam ko rek jaar la jëfe ga nag ñëw di njëriñ lu yemewul fenn benn masala boo xam ci diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suñ borom yërëm na benn jaam bu mu xam ne dégg na benn xadis ci sama waxtaan jottali ko keneen kon nga dégg waxtaan wi xam ko jëfe ko jottali ko keneen mooy njëriñ li gën a mat boo ko mun la jottali keneen nga xam ko jëfe ko boo ko mun la jëfe na nga ko xam boo ko mën a jottali keneen nga jottali ko waaye na la dugg kon bismillah ki nga xam ne mooy laaj bu njëkk mu di Serigne Talla Diop mu ne gannaaw bi mu sante yàlla julli ci yonent bi di ñaanal Serigne Sambay mi nga xam ne nii moo bàyyi yitteem yépp ak soxlaam yépp ñëw fii ci ñun ngir wut lu nga xam ne nii moo ñuy xettali ëllëg yàlla na ko suñ boroom may san wu gudd lépp lu nga xam ne nii yéene na ko ci yoon wi yàlla na ko suñ boroom yombalal ni mu yombale lépp lu baax mu ne mi ngi laaj moom mi nga xam ne nii di ci laajaale sax mbokki jullit yépp ñun ñi nga xam ne ñun lañ tuddee moodu ñu jóge Sénégal bàyyi ay ndey bàyyi ay baay bàyyi ñëpp bàyyi waale fa ay yiw yu bari ndax nee na duñ julli jumaa duñ dem ci ab dëj duñ fekke ngénte duñ seeti ku waxu wala ku gaañu ñun nan lañuy mën a fexe ba fii ñu ñëw ci réew mu nga xam ne nii du réewum jullit liñ fi indi woon aw yiw buñ ko yokkut itam nan lañuy fexe ba mu buñ ko yokkut itam nan lañuy fexe ba duñ ko fi bàyyi maanaam du wàññi ko. bismillah muur bi xanaa mooy ki jóge ci réewam mu sori ñëw ci réewi tubaab yi di sàkku wërsëgam lu mu dunde lu mu yore njabootam li mu faj ay waru garam ci fay ay boram joxe addiya sarxe dimbali ñu mu war a dimbali muy loo xam ne bu ko ci ni ko lislaam gisee loo am solo la buñ tàmbalee ci li Seydina Omar radiyallahu anhu wax ne sol dal li weñ di wut lu mu dundalee njabootam ba dal yi xar moo ko gënal di jihaar ci yoonu yàlla ba dee. Sëñ Tuubaa dafa ne fa inna fil iyaali turqan lil jamil njaboot yoon wu jëm ci yàlla waxul yoon wu jëm àjjana yoon wu jëm ci yàlla ni li ci gën a woyof mooy nga muñ yenn bi tegu ci yow te muy njaboot gi nga xam ne yàlla la ko teg nga muñ ko mooy li ci gën a néew kon muñ di nga ko muñ rek tuyaaba ju rëy la nga rafetal ko nag taxaw ci seeni aajo ak li ñuy ittewoo ak li war ci ñoom ba def ko jihaar la mu am nag kon yow mi nga xam ne da ngaa jóge ci sa réew dem ci meneen réew di sàkkoo yenn yu rëy yu tegu ci yow ak yoo war a xam nañ koy jàppe bu fekkee da nga bëgg a jëriñu te doo loru ndax bépp jëf boo xam ne jaamu yàlla la du rëy nit mën na caa def lu dul noonu ba amee ca yan bu diis nit ki bi muy jóg
jullit moom rawatina taalibe ndax taalibe moom dañ ne moomul dara moomu ko moomul dara moomu ko jullit itam moomul dara moomu ko ndax suñu borom dafa wax ci alxuraan ne jënd na ci jullit ñi seeni bakkan ak seeni alal jaaye leen ko àjjana rawatina nag taalibe bi ndax taalibe bi ñi sëñ Tuubaa fabe tànkam radiyallahu anhu teg ci tànku yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la taalibe yi war a fabe seen tànk teg ko ci tànk saxaaba yi di leen roy bu fekkente ne dundal njaboot wadd ko sàmm ko yar ko yoonu wi àggale nit ci yàlla le bu ko sellalee bu ko sàgganee itam toppat yañ koy topp ëllëg noonu la diise ñu seet kon móodu bi fi ñuy wax móodu warugar yi ko war ca ñamu bàyyi gannaaw warugar yi ko war ci moroomam yii fi ñëw di liggéey ak warugar yi ko war digganteem ak ñim fi fekk mu di tubaab yi te bopp la ñoom diine kon muy delloo ci xelam ci ne ñamu bàyyi gannaaw njaboot la boo xam ne suñu borom daf koo yëkkati teg ci aw loosam te lu ci manqué bu ëllëgee dana ko laaj ni nga xamee ne bu ca sonnee bu ëllëgee dana woyofal taxawaayu yomal xiyaam di woyofal tiisu bàmmeelam di yombal jéggi siraatam ndax suñu borom dafa ne ci xadiisul qudsi almaalu maali wal fuqaraau iyaali wal agniyaau wukalaa'i fa in baxila wukalaa'i ala iyaali adaqtuhum nakaali wala ubaali jullit ñëpp njabooti suñu borom lañu njabooti suñu borom nag gannaaw képp ku mu jox dara daf la koo dénk rek bu ëllëgee daf la koy laaj sant la ne la nga taxawu ci sama njaboot ji man suñu borom man mi moom alal ji jox la ko nga xam ne kon sa njaboot ji boo leen dul fàtte ci lu ñu dundee fu ñu dëkk lu ñu woddoo bu fekkente nag am na ay doom yu ndaw beneen charte lay doon ndax xale yi dañ leen a war a yar teg leen ci yoonu lislaam bu fekkee ne wan nañ leen gannaaw war nañ faa bàyyi ñoo xam ne benn daañu leen jàngal seeni farata jàngal leen alquran loolu moom yenn la boo xam ne du ñu teggi ku mukk lu nu sori sori bu fekkente ne njaboot googu indiwuñ leen fi nu nekk nu bàyyi leen fa war nañu faa bàyyi ñoo xam ne nun ci suñu bopp daanu fexe ba ñuy ittewoo yar xale yooyu jàngal leen alquran ndax doomu jullit yoo xam ne xamul lu muy jullee xamul lu muy woor mënula tari fatiha mënula tari saar te bu ëllëgee mu war koo layoog ki ko jur yan la boo xam ne moodu bu nekk fii ni mu war a toppatoo ndeyam ak baayam jox sëriñam addiya war na ëllëgi doomam ji mu bàyyi ci xelam ndax xaleel kat dañ koy yar nag am na lu bari lu ñu ci rëcc ndax dañu ne al ummu madrasatul banina yaay mooy lekkoon bi njëkk nun nag bu fekkee ne nun mag ñi njëkkunoo yaru bu nu yaruwul xamuñu yar du nu mën a yare rawatina suñu jigéen ñi ndax suñu jigéen ñi ci seen bopp xaleel fi yar di tàmbalee dañ koo tuddewuñ ko tërbiya waaye dañ ko tudde irshad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis muy lekk ci ndab Abdullah ibn Abbas xale bu am ñeenti at nekk ci di wëndeel loxoom fu mu gis lu mu bëgg fab ko sex yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko qul bismillahi wa kul mimma yalika wa tamahal booy lekk neel bismillahi te ngay yem ci sa kanam te ngay sàq bi ba mokk nga wanaatu xale bu am ñeenti at kon war na noo tàmbali di ko jubbanti di waxtaaneeg moom itam ëllëg di waxtaaneeg moom yàlla di waxtaaneeg moom bàmmeel di waxtaaneeg moom yooyu yëpp ndax xol lu fa njëkk moo fay sampo luñ fa jëmbat moo fay sax te la ca njëkk nee ñu xol bi ñu gën a yaakaar ak texe mooy xel bi nga xam ne yiwa ca jiitu te xol bi nga xam ne yiwa ci jiitu mooy xol bi nga xam ne bi boroom juddoo teel nañ koo xamal yàlla xamal ko ne ko diine am na xamal ko ne ko loo jëf dañ la koy fay xamal ne ko jub am na xamal ko ne ko dëng am na xamal ko ne ko boo dee wëndeelu xale yu bari yi ngay dajeel ci mbedd mi ak ci yeneen kër yi kenn yaru leen bu leen roy mu xam ne kon lu baax am na lu bon am na xaleel am na ni mag amee lu mu war a wattandiku ak fu mu war a dem ak ñi mu war a àndal ak ñi mu warul a àndal ñuy seet ñi muy àndal di xam ñan la
di seet fi muy dem gannaaw bu ñu ko jàngalee li war ci moom ba noppi léegi xale bi yaay ji ci boppam moom it war na ñuy waxtaan ak ñoom ndax bu fekkee ne danoo am diggante bu soree diggante góor ñi ak seen njaboot ba nga xam ne góor ñi dañuy wattandiku njaboot yi ndax dañu leen di sonal ak seen wax ju bari ak seen coow nu bëgg a mucc ci loolu di leen sori ñoom itam ñoo ragal nu rus nu ba nga xam ne buñ nekkee fi duñ am liberté bi ñu war a am pour jëf li ñu bëgg a jëf loolu day daal di doon ak yàq faw nuy jaxasoo ñoom di leen yee ci yooyu yëpp noonu suñuy waajur buñ dikkee fii itam waxtaan nañ ko ay yoon suñu digganteeg suñu moroom mi liggéeykat yi jógee ci réew ma ñëw fi nu rafetal suñu digganteeg ñoom def leen ay mbokk di yëgoog ñoom yu bari kenn ku ci nekk boole sa bopp ak say moroom ngeen xam ne jullit ngeen yéen a ngi jóge ci réew mu sori ngeen ñëwee fii da ngeen war a nekk benn di sottantey xalaat bil bëpp boo xam ne xamal na moroomam lu koy lor mu wax ko ci sellal ci waxin wu nooy wu rafet ba nga xam ne kenn ku ne da nga wóolu sa moroom ndax gis nañ ne yu bari yoo xam ne yàqal na nu moo di ci anamug yar ndax mag ña dañoo amoon xeetu yarin woo xam ne ku ci jógee nii tubaab yi yewwoo te jaaruñ ci lislaam nga xam ne seen yewwuti gi dañoo jàng adduna ba mokkal ko waaye jànguñu diine nga xam ne jekk nañu adduna mën a inventé lu ne mën a def luy indi xaalis mën a indi lu yéemeeg lu rafet waaye lu ñu développé li ñuy wax banditisme du fa jóg mukk ñiy rey nit di yóbbu seen alal ñii mere nit fay ku leen ko reyal ñi nga xam ne dañuy def loo xam ne lii day lor seeni moroom te bu leen dee jëriñ rek seetuñu la ca des nga xam ne diine ji ñu amul moo leen ko yóbbee nga xam ne lu ñu développé di naaw ci jaww ji di dem ci biddew yi di toog fii di xam lay xew fu nekk di jàngaloog nit ñi xotti biir nit dindi jàngoro ji denc loo xam ne du yàqu mën a defar yooyu yëpp waaye mën a gu ñëw fexe ba dominer seen bakkan ba nga xam ne dëng-dëng yooyu ak yàqu-yàqu yooyu ak xeex yooyu ak xuloo yi ak rayante yi ak sàcc yi ak attekat yi nga xam ne dañuy dëng farak koo xam ne amul dëgg yooyu yëpp du dañ mukk ci ñoom ndax diine rek a leen manqué nun nag nu jóg nun xam-xam boobu ñoom ñu am ba mën a jekku adduna amuñu ko yar bi nga xam ne diine nu ko jox itam sunu mag ñi daan nu ko yar nu wàcc ko fàtte ko buñ demee ci réew ma ak buñ xaw ma buñ ñëwee si waaye buñ nekkee ci réew ma télévision yi dina wan xale yu dëng sunu xale yi di leen ñee defe ne ñu civilisé lañu wala ñu mata roy lañu di watoo ni ñuy watoo di doxee ni ñuy doxe di waxee ni ñuy waxe nun noo ngi fii yëgunu la fa xew fuñ toll ñu ngi ci stade bi football tennis basket rugby lépp luy fore nga xam ne dañ lay romb jëm ci stade bi nekk ay groupe buñ ñibbisee kenn du nekk yi foo demoon ñu yaroon nag yar boobu ba noppi nag tubaab yi ci seen bopp xam ne noo ngi yàqu nu dimbali ñu ci yàqu bi ngir gënnoo yilif ngir gënnoo moom fexe ba du ñu yar suñuy doom nun ñoom nag ñuy yar seeni doom fexe ba njàng mi yàqu du ñu jàngal suñuy doom ñoom nag ñuy jàngal seeni doom fexe ba jéem noo def ay xar ak i baahima yoo xam ne dañuy not ba faw li am njëriñ ci sunum réew te amuñu xaral ak man koo jëfe ba jëriñoo ko maanaam li ñuy wax matière première ñoom ñu di ko jël di ko manufacturer di ñu ko jaayaat du ñu gën a moom ba faw nun réew yi jullit ñi bi nu tubaab bi moomee sax danoo amoon ay xaali yoo xam ne ñooy àtte ci lislaam léegi àtte ci lislaam amatul jullit bu nekk ñi ngi koy àtte ci àtte tubaab ñu dem ba nga xam ne léegi li nu waroon a jëriñ lépp dañ ko wëlbati mu di nu lor bëgg noo def ay bàyyi ma ngir gën noo yilif seetuñu ko du ñu delloo si xel mukk ci loolu du ñu seet suñu réew mi daaw ak daaw jéeg nam mel ak nim mel ren du ñu seet nit ñi mag ñi ak xale yi nu ñu soppi koo wet bu ñu jëm ndax ñi ngi gën a baax ndax ñi ngi gën a yeewu ndax ñi ngi gën a xam adduna ndax ñi ngi gën a am diine ndax xale bi mu ngi seet ëllëgam ndax xale boo xam ne jàngaluñ ko jàng daanaka xëy na yaruñu ko jàngaluñ ko métier amul diine te léegi réew yi ci des yi ñuy sàkkoo ji du waxtu wala neexee dem visa yi dafay jafe kooku fu mu jëm bu màggee na muy mel bandi dof
bandi buy reye di fab alal ko ba nga xam ne fii ñu nekk yoon wi ñu jaar te dara wàññiwu leen gis ñu dara lu leen war a wàññi dañuy dem ba mel ne ay bàyyi ba ni ñu defoon Martinique ak Guadeloupe lañ ñuy mujj dem suñ diine ji day mujj dañ ndax tur wi rek lañ ci am ku nekk xam na ne naar yi diine dañ ko mbubboo ba nga xam ne koo ci ne doo jullit mu àttan laa rey waaye benn jikkoy diine amuñu ko daray diine amuñu ko looloo leen tax a yembare gi ñu yembare ba nga xam ne alal ji ñu am pétrole beeg lépp te jëriñu leen dara bañ leen di leen nag ba faaw rek Sénégal nag di réew mu doy waar léegi kon suñu digganteeg réew ma lu mbir jafe-jafe nit ki bu ko xamee te def ci itteem jéem koo dindi yàlla mën na ko cee dimbali lu jóge ci bu ñu ñëwee fii defe naa ne dégg ngeen ko ay yoon waxtaane naa ko fi sama yoon wala woon ne leen yéen la ñuy seete réew mi yéen la ñuy xoole diine ji kon moodu bi na fexe ba bu mu tooñ réew ma bu mu tooñ diine ja bu mu tooñ yoonu murid bi ndax noonu yi bari nañu ñi wóoteeg yow xalaat bari nañ ñi wóoteeg yow jëmuwaay bari nañu du ñu seet li baax ci yow ñu di ko wax dañuy seet la bon ci yow ñu di ko wax te dañuy fekk benn sénégalais boo xam ne mel na lu dëng wala mu def lu dëng wala fi mu nekk mu yàq ko wala mu jëflante boo xam ne jubul te réew moo dem ñu jubal nga fa am ñu jubul ñu daal di boole sénégalais yëpp ci benn saat te noonu la ñu mel sénégalais yi ñu dëng lañu ñu bari coow lañu ñu bari wax lañu ñu jubadi lañu ñu salte lañu ñu mën a tooñ lañu dëkkal leen néeg yu nekk buñ delloo ci mbirum jaamu yàlla moom laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa suñu borom tegul benn jaam lu mu mënul waaye nag li nga mën lépp teg nañ la ko te daañu la ko laaj ëllëg loo ci bàyyi rek bu ëllëgee boo layoo ñu yey la am na ci ñoo xam ne seen liggéey dana jafeel ñuy julli ci waxtu wu nekk julli bu nekk yi di ko def ci waxtu wu nekk di laab maanaam ànd ak njàpp ci waxtu wu war a ànd ak njàpp ñu am yenn yoo xam ne ci ay ñam yu ñuy lekk wala yu ñuy jëfandikoo lislaam tere na ko loolu buñ ko seetee mu di ay difficulté yoo xam ne daanaka daj na réew yi tubaab yëpp jullit ña fa nekk bari xam ngeen ne maanaam France ay millions yi jullit dafa nekk xeex nañu bataay yi ngir am abattoir jullit boo xam ne dañuy rendee ñi jullit war a rendee ñi soog koy war a mën a lekk xam nañ ne bépp yéefar boo xam ne ci ahlul kitaab la bokk maanaam nasaraan la muy chrétien wala muy yawut bu rendee na ko diineem sante jullit bi war na mën na koo lekk bu rendee na ko diineem sante mu rend waaye nag dafa cee bari ñoo xam ne léegi ñoom seen bopp seen diine ittewootuñu ko dañoo topp civilisation occidentale bi ak modernisme ba benn ñuy fab marto weñ dóor ci bopp mu daanu dee wala yeneen i reyin yoo xam ne l'islam santaane wu ko christianisme santaane wu ko maanaam nasraani santaane wu ko judaïsme maanaam yahudi santaane wu ko bu boobaa foofu la jullit ñi amee ay difficulté ñu xeex ba am ci réew yoo xam ne am nañu ay abattoir ndax jullit ñi dañoo bari léegi lool ci réew yi tubaab yi diggante boobu kon bu fekkee ne am nañu abattoir yu jullit am ay restaurant yi jullit problème dootu am amoon toll woon na ni jamono yoo xam ne yooyu yëpp dafay jafe ndax jullit yi ay benn te boolewuñu seen bopp te dañoo néew boolewuñu seen bopp ba nga xam ne mën nañoo sàkku dara am ko wala ñu yëkkati seen baat ñu dégg ko faj seen aaja ca jamono yooyu nga xam ne kon jullit bi amul mel ne pexe lekk lu ñu rendi ko dagal mun la demit ci restaurant boo xam ne dañuy togg loo xam ne lu jullit war a lekk la ñooñu amuñu woon pexe daruri la woon xam ngeen ne nit jullit dana dem ba lekk medd dagan ci moom dana dem ba góox sàngara wanaasu ko dagan ci moom loolu mooy daruri yu bu nu demee nag ba nga xam ne yu yëpp maanaam moodu yi bari nañu lii gën a mën a gaaw a résoudre seen problème mooy rek ñu daje nekk benn waxoon naa ko fi daaw ñu am seen mbootaay goo xam ne dañuy am seen baat mën nañoo am voix ci télévision yi ak ci rajo yi
am si ñu daje nekk benn waxoon naa ko fi daaw ñu am seen mbootaay goo xam ne dañuy am seen baat man nañoo am voix ci télévision yi ak ci rajo yi am seen statut boo xam ne dañ koy reconnaître yu bari yoo xam ne yu leen di naqari la buñ ko distaanee mu dañ tey ñoom seen bopp daañu am ay problèmes yoo xam ne seen morom yu bokk ci ñoom ñoo koy indi yooyu itam bu fekkee ne def nañ seen bopp benn rek ba daje daañu ko mën a dindi boo xam ne bu yomb lay doon waaye mu amati nag kon yeneen i problème yoo xam ne daf fi xew te nit ki bëgg a nekk jaambur gisee ko ne bu ma waxee leen nag wala bu ma defee leen dañ naan ma dangaa tooñ mooy jàngoro yi gën a bon dana am nit ñoo xam ne ñuy góor wala ñuy jigéen dañ naan yoonu kenn nekku ci ñu ñëw fi doxale noo xam ne doxalin bu gënul lay doon ñu ne yoonu kenn nekku ci loolu ki ko def moom boppam rek lay lor day yem ci moom ñi ci def seen yoon nekku ci bu fekkee ne ànduñu ca wala dimbali wuñ ca ànduñu ca wala dimbali wuñ ca loola ñu ne kon léegi ñi nga xam ne ñoo nekk fii te li ñu nekk mel na jihaar ci kaw seen yéene liggéey loo tedde loo defee say warugar ndax nit ki di fi ngeen ko ci Masaalikul Jinaan lu mu sàngee ab deram sax maanaam ba ñu war koo xas sax ni sarax la mel dafa am tuyaaba nit ki day waxkat la moo ko joxul dana ma ŋàññe nga di as gor di jullit la nga yëkkati jox ko ba du la ŋàññe mu ngi mel ne sarax dana fekk saw der ba noppi nag te dana la jox tuyaabay sarax ëllëg waaye sarax ñu dem ba am yu ñuy yàq yoo xam ne mën nañ ca am tuyaaba te dootuñu ko ci am ndax sarax li muy am doole ñu ne la day fekk dee gu ñaaw di fekk mujj gu ñaaw di yombal jéggi siraat di leeral bàmmeel di dindi tiis wi di woyafal taxawaayu bis pénc ba waaye benn fukki sarax benn bor benn leblee ko gën kooku luñ ci jublu dimbalante bi waaye boo demee ba koo lebal du la fay yàq nañu boobu tuyaaba kenn wóolootul kenn ci ñàkk a wóolonte gi dinu yàqal lu bari ci sunu adduna ak ci sunu àllaaxira ndax ci ngeen tubaab yi ni ñu xamee adduna bis bu ne ñu waxtaane ko bu ñu demee ba xam ne kenn nit mënula am wërsëg boo xam ne dana dal di taxawal entreprise bu mag ñoom dañuy associé waaye liy waral association mooy wóolante te wóolante lu koy indi mooy nit ñu jub li kenn ci mënul ñett ñeent juróom bu ñu dajaloo mën ko fële ca Amérique New York gis nañ fa ay sociétés yu taxawal yoo xam ne ma nga mel ne ya tubaab ya taxawal te ay nit ñu dong ko fa taxawal waaye dañoo associé nit ñu wóolante ñu def ko la waaye bu fekkente ne nit ñi dafa bari ñu dëng ba nga xam ne boo bokkee kenn laaj bi kat defe naa bu ma kilee dana xaw a ma gàttal kon daal ci li nga xam ne moo laal diine ji ci boppam rek nit ki na fexe ba duñu xas diine ji mu nekk na fexe itam ba jàng lu tuut ci ay farataam ndax dana am ay nit ñu dëkk ci réew mi di ay italien bëgg a xam diine l'islam na mu mel ndax dem nañ ba diine ji nekk doyatu leen ndax doyatul kenn kuy gëstu ñu bëgg a seet nag l'islam bu ñu laajtee waaye jullit bu ñu laaj du leen wax dara lu dugg seen bopp dañuy daal defe ne l'islam kon mu ngi mel ne diine yooyu barki démb rek ñaari italien yoo xam ne dañoo ànd ak benn pakistanais ak benn wolof italien yi dañoo tuub xam naa gis nañ ñu leen convaincre ba ñu tuub bi ñu tuubee am na ci kenn koo xam ne ci wahabiyoon yi dañoo yàq bopp bi ba détourné ko bi ñu ñëwee démb waxtaan nañu ba mujj indatul benn argument mu ne dana fi dellu si ndax di laaj ndax danaa fi yàgg toujours muy ñëw ma xam ne li mu wax dugg na boppam léegi nag bu fekkente ne jullit ñi dañoo bëgg a liggéeyal lislaam mën nañu fee am ñenn nit ñoo xam ne ci sellal dañoo xam dara ci njàng wala ñu xam lislaam ñu sàkkal leen place ñuy jàngal seeni doom di jàngal mag ñi sax war nañoo jàng ndax njàng moom du weesu mukk ci kenn minal mahdi ila lahdi la di berceau à la tombe ñuy jàngale bind yi Sëñ Tuubaa bind te bind ko lu dul bëgg ñu jàng ko ay jawharu nafis ay saadatu tullaab ay maxaaliqu niiraan ay nahju qadaa il xaaj ay taqribu laqsa kenn mënu koo lim
ba mu koy bind mag mu toll ne sëñ Tuubaa ak ni mu ñàkkee jamono lu mu toog di ko bind ay heure ak ci bisi bis lu am solo la lu am njëriñ la te dafa ne war loolu la murit yi dana leen bindal lépp li ñu war a xam ci seen diine ñu seet ñenn si nit ñoo xam ne jàng nañu yooyu ñu nekk ci lu bon bon weer wu dee ñu yëkkati am luñ leen jox ñu mën a jàngale sàkk ci daara xamal moodu yi ak ñi nga xam ne benn ñu fi juddoo la wala ñu fi indi te weesoo bu ñu loolu te kenn weesoo bu ko ñu jàngal leen ci diine xamal leen lu bari ñuy waxtaan ñoom it bu ñu dajee ci jéem a jub am amaana bu baax ba nga xam ne ñi fi duñu leen yàpp duñu leen indil ay problème ñu bu ko defee loo xam gannaaw ñoom xamaguñu yenn yi ci bari sunu yëkkati gi ñu yëkkati ay xasaayit ak i nodd xamu gannaaw bokkuñ ci diine ji te xamuñu loolu no maslaha fu yoot du saqat fexe ba mën a ànd ak ñoom fexe ba mën a déggoo ak ñoom wan leen nag rafetaayu suñu diine wan leen rafetaayu yoonu murit ak li muy jëriñ xamal leen ko dana am solo lool ndax fee mu nekk Amérique moom yàlla def na murit yaa nga fay dem am na yeneen i jullit itam ñu fay dem ñu mel ne que sëñ Assane Cissé ki ñooñu ñu bare ngay tuub xam ngeen ne Touba ay américains yu bare nga fay ñëw yooyu yëpp nag ba ñoom góorgóorlu lañu ba jënd fa kër goo xam ne dañu ko bëgg a def centre di fa jàngale xasaay di fa jàngale diine di fa xam ne itam yoonu murit ba nga xam ne américains yi nga xam ne dañuy am curiosité maanaam dañ ko bëgg a xam l'islam na mu mel ak yoonu murit na mu mel bu ñu fa ñëwee ñu xamal leen ko bu ko defee jaaxle bu ci nit am bu ñëwee ñu wante ko dana xam ne l'islam a gën a mat diine yëpp te dana xam ne yoonu murit itam tarixa yëpp moo leen gën a mat bu ko defee ñu bari daañu ñëw li ñu jafeeloon fii danañ ñu ko yombal daañu mën a may loo xam ne lii seen wuñ yoon ñu may ni ko bu ko defee daanu fi mën a installé bu baax def fi lépp lu fi bëgg a def te daañu ñu ñeme jaxasoog ñun xam ne seen njëriñ la ndax italien yooyu ñëwal xam nañ léegi rafeti l'islam yoo xam ne ñoom yaakaar naa ne kenn mënatuloo ne génne ci diine te it attan nañ cee def lu ñu am kenn ki sax moom Baye Fall la doon naa wax sax nag yow yaa leen indiwoon Lamp Fall waaw yu mel noonu liggéey la boo xam ne liggéeyal diine ji ne liggéeyal sëñ Touba waa Amérique jënd nañu këru sëñ Touba waaye teewul dañ ne nag dañ fay def léegi centre culturel islamique boo xam ne waxuma sax waa réew ma jëlal naa waaye murid seen bopp daf leen di xamal lu bari ci yoon bi xamal leen lu bari ci diine ji te dana am njëriñ lool kon di leen faral di daje di waxtaan di sattantey kaddu di seet lu ngeen di lijjël ndax tubaab yi yorewuñ adduna du dul ay réunion maanaam ay daje sottantey xel ba gis lu wér ñu tëral ko am kaddu itam rek nekk ca benn da ngeen a fii ngeen ñëw mën ngeen fee jihaar mën ngeen fee liggéey lu bare bari loo xam ne da ngeen di mel ne ñu àndoon ak sëñ Touba di xeex ca ba mu mettee ndax metti ngeen fekk ak jafe-jafe bu ngeen fi tasaaree diine tasaare fi yoonu murit da ngeen am tuyaaba ju toll ne ñi ñooñu amoon waaw am na beneen laaj ñu gàttal ko noonu rek ndax jamono jëlee mu jeex sëñ bi dañuy laaj ci xeeti xam-xam yi nga xam ne danañu koy gis ñu di ko bind ci téere yi rawatina li nga xam ne noonu la sëñ bi waxee ne wa afyadul ulumi lil qulubi ilmul ubudiyati wa rububiyyi may laaj ilmul ubudiyya wa ilmu rububiyya wa ilmu laduniyya wa ilmu diraya ndax dañu nekk ay tabaqaat yoo xam ne da ngay am bii door a am bee ba keroog nga yegg ci bu mujj bi ak murid bi nga xam ne bii dafa jóg di wut a xam lan gan sell ak fan lay jaar ba mën a tuufu ci xam-xam yooyu. waaw bismillah dafay laaj ilmul ubudiyya ilmul rububiyya ak murid bi nga xam ne xam ngeen ne murid moom bu ñu ko waxee mooy ki jëm ci yàlla rek ci wàcc yëpp ne ci yàlla laa jëm moom la murid mooy ki nam maanaam muridullah ki nam suñu borom yoonu sëñ Tuubaa yi ñëpp dañu bëgg a dem ci yàlla tant de koy yoonu murid li nga xam ne moom ci boppam murid la woon bi mu àggagul ci àgguwaay ba mu àggee fa mu àgg nag dootu murid kenn du ko wax murid waasil lañ koy wax mooy ki àgg ci boromam. ilmul ubudiyya al ubudiyya dafa am al ubudiyya dafa am al ibadatu ak ubudiyatu ak ubudatu ñett lañu yoo xam ne
yu dend lañu te di ay darajaat yu sutante al ibadatu martaba ki nga xam ne ragal na boroom dëgg dëgg ragal xam na muy jaamoo suñu boroom ci sellal xam ne xolam bii génn na ci lépp lu dul yàlla buy jaamu yàlla dana teewlu koo xam ne day mel ne mu ngi jàkkaarloo ko suñu borom tabaraka wa taala bu taxawee du julli bu kàbbaree ni ko suñu borom tiimee janloog léppam daf koy yëg goo xam ne dana jóge ca julli ga di yëg suñu borom yëg goo xam ne day mel ne day janloog moom lépp loo xam ne jëm na ca loola day mel ne suñu borom ngi dox ci digganteem ak loolu ba bu dee lu jub du ca ñemee àgg bu dee lu muy def dana ko sellal ndax seede gi muy seede ni suñu borom teewee ci xolam ba mel ne dafa teew dugg ci cëram yépp mooy al ibadatu al ubudiyatu moo ci tegu waxtu woo xamee ne jëmm ji weesu na foofu ba àgg léegi ci al ubudiyatu jëmm ji dafa jox léppam boromam ba nga xam ne lu mu xool boromam la cay gis ndax yàgg def tafakkur ak tazakkur yàgg xalaat suñu borom ak yàgg turi suñu borom yi di wéet di sikkar ba sikkar si muy sikkar tur yàlla wi jaxasoog yàppam ak deratam ak ay yaxam ni ko sëñ Tuubaa waxee nga xam ne boo ko defee da nga gis ay kéemaan yoo xam ne ay kawtee fi yàlla lay doon yoo xam ne léegi sa ruu mu ngi bëgg a not maanaam sa ruuxaaniya mu ngi bëgg a not sa jismaaniya maanaam sa jëmmi yaram sa rawxaaniya ëpp na ko doole ba nga xam ne daanaka Cheikh Abdul Wahab Sha'rani yu mu ngi nettali waxtu ba nga xam ne daf daan yéeg ci terrasse jàkka ji guddeeg bëccëg di sikkar di julli di jaamu yàlla ba nga xam ne buy dox day yëg woyofaay gi mu woyof ba nga xam ne daanaka bu jéggiwul tànkam day jéggi nga xam ne booba xam na ne yëg na ne ruu gi ëpp na doole léegi yaram bi maanaam jismaaniya bi léegi rawxaaniya bi ëpp na ko doole ba nga xam ne léeg-léeg day yëkkati ko dégg ngeen wala gis ngeen ñu ne Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu taala anhum ajmaina bu masaan jàpp ba jëm ca jàkka ja day dox ci jaww ji loolu rawxaaniya bu ëpp doole jismaaniya lay doon ba nga xam ne nit ki mën na bëtt miir bi te du ko yëg buy xool dana gis la ca gannaaw miir bi te ab gisam daf koy jàll ndax ruu dafa ëpp doole jëmm te ruu dara mënu koo fekk dara mënu koo téye dara mënu koo limité yemul fenn boo demee ne ba nga xam ne ruu gi ëpp na doole jëmm ji jismaaniya bi diggante boobu da nga mën a toog lu yàgg doo lekk mën a toog lu yàgg doo naan gaa ñi am na si ñoo xam ne àgg nañ ci weer wu nekk benn doomu ñebbe la ñuy lekk weer wu nekk ndax ruu gi dafa dund goo xam ne dundal na yaram wi li yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne di leen lekk tey nelaw ndax melu leen ne man bu ngeen wooree bu ngoon jotee ni ngeen dog bu leen sarale ni may def ndax man kat nuyoo maa yéen damay fanaan fa sama borom mu di ma leel di ma nàndal boo weesoo ibada ci sellal noonu nu ko waxe woon weesoo ubudiya nga xam ne sa borom nga jox lépp ubudatoo ci tegu ubudat nag mooy tax nit ki sarale ba suñu borom goreel ko teg ko ci kaw suuf si mu sañ a yar ku dëng sañ a def lépp loo xam ne lii neex na ko ndax bu gisee asirul masuun dootu mën a def lu naqari suñu borom te bu keroogee taxañal nañ ko jamono bépp la amoon ba suñu borom bindegul dara ak li amagul ak li am tey ñooy yem ci moom moo tax sëñ Tuubaa ne allama nii maa kaana qabla al xalqi man kaana lii bi karamin wa telqi ki nga xam ne dafa nekk ci man ci teral ak ci boyal lu ma neex def lu ma bëgg a am lu ma jéem man kooka xamal na ma li xewoon ba mu bindegul dara kaana fi ama in li ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee daf fekk am na ci yoo xam ne duñ ko mën a wax ci wolof wala buñ ko waxee du dugg seen bopp du ngeen ko mën a dégg waaye al ibadatu al ubudiyatu al ubuda moom boo ci àggee suñu borom goreel na la xorre bi sëñ Tuubaa di wax ci gàttal mooy diggante al ubudiya ak al ubuda borom al ubuda nag mooy borom sañ-sañ bi nga xam ne daanaka laalil nañ koo sharia waaye dana am teggiinu yàlla ak yonent bi li ñu tëral muy sharia bu bëggee nekk kaamil du ci wuuteeg lenn li sharia daganal ci la yem lim araamal da koy bàyyi bu fekkee nag dem na nag ba àgg ci fanaa u nag te eggagul ci tamkiin ak baqa
loolu dana foor ci moom ba du ko mën a muñ mu wax ko ni ko Xallaaj li taxoon ñu rey ko rey nañu Xallaaj rey ibnu Qasi rey ibnu Sabain rey Shahrawardi te ñooñu ñëpp dañoo demoon ba àgg ci yàlla foo xam ne li ñu jànloog moom la ñuy wax te li ñuy wax dëgg la waaye sharia mënu koo supporter ndax sharia suñu borom daf ko indi ngir ñëpp duñ ci fattal duñ ci ubbil benn bunt kenn mu sañ ko bëtt lu dul mu nëbb ko ndax xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom dafa am ay yonent ci malaayika yi am ko ci nit ñi yonent yi ci nit ñi ni ki yonent yi nu dégg ak yonent yi nga xam ne ay malaayika lañu ni ki Jibril mu yónni ko ci yonent bi nga xam ne kon yonent bi lépp lu mu xamal ci Jibril la ko jël lépp luy sharia ci Jibril la ko jële ndax suñu borom moo yónni Jibril ngir mu di yonent boo xam ne moo la yónni ci Muhammad yónni Muhammad nag mu yónni ko ci nit ñi waaye lépp luy baatin diggante yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Jibril xaju fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën naa jàngal Seydina Jibril junni at talim xamoon du xaaj ci loo xam ne di Jibril xamu ko Mikaayil xamu ko Israël xamu ko Israfil xamu ko waaye nag sharia moom bi nga xam ne ci nit ñi la moom suñu borom daf koo jaarale ci Jibril mu jaarale ko ñu indi jox ko yonent bi Jibril moo jàngal yonent bi nañuy jullee xamal ko waxtu yi kañ lay tàmbale ak fu muy yem xamal ko nañuy jàppe xamal ko nañuy woore jàngal ko alquran loolu nag dafay wane ne suñu borom sharia daf koo jaar ci mbirum suuf xam nga ne kaw suuf ñi fiy dund di lekk di naan garab yi ne fi ak ndox mi amul lenn loo ci xam ne mën nga koo def te jaare wu si li muy jàngal nit ñi ak lépp dafa jaare ci sharia ci aada ci loo xam ne lii du ànd ak baatin du ànd ak kawtéef day jaare ni mu war a jaare am lu si nit ñi di ko gis loolu fu la tëral sharia moo tax mu jaare ko jox ko Jibril mu yónni ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi jàngal ko nit ñi di ko Jibril xamale yoon waaye nag bu dee mbiru baatin nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam du moroomu Seydina Jibril wala Seydina Mikaayil wala Israël wala Israfil wala kenn ci ñooñu kon ubuda ibada loolu lañ ci mën a wax léegi ci jamono bi mu gàtt asalaamaaleykum. kii mi ngi laajte lan mooy illa maanaam li nga xam ne nii moo dox diggante la tax ñuy julli ajjuma jahran maanaam ñu di ko dégg ñëpp julli gi nga xam ne nii mooy tisbaar ak takkusaan duñ ko béral lan moo tax muy laaj itam mbirum armée li nga xam ne nii léegi dañ koy tabax di ko kaweel ndax dagan na ci sharia wala déet. julli ajjuma ak julli tisbaar xam ngeen ne julli ajjuma moo remplacé julli tisbaar boo jullee ajjuma doo julli tisbaar xam ngeen ne nag julli moom yalu ak juru moo ci am yalu ñu ngi koy def ci gépp julli goo xam ne gis na jant bi wala mu gis jeexiti jant bi ni ki suba ak timis tisbaar takkusaan bépp julli goo xam ne guddi la muy gee dañ koy biral suba gisul jant bi dañ koy biral timis noonu tisbaar ak takkusaan ñooy gis jant bi ñoom la ñuy yelu ulama yi am ci wuute ndax ñoom dañu ne lépp loo xam ne sharia digle na ko te xamuñu illa bi ñu tudde ko taabud maanaam dañ koy def rek ngir topp ndigal jaamu yàlla waaye xamuñu lu tax xam ngeen ne sharia danay yoonal loo xam ne doomu aadama yi duñ xam lu ko waral ba ñu toog junni at benn science découvrir ko wala nitu yàlla borom basira xam la ko waral am na ci yoo xam ne doomu aadama yi duñ ko xam ba mukk ba saa di taxaw ludul ñu dem ba àgg ci yàlla foo xam ne dañuy am alfathul akbar bu ñu amee alfathul akbar dañuy gis lépp xam lépp man lépp ci mbirum sharia dañuy xam illa yi al usul yu ne yi ilmul usulul fiq mooy jàng di jàngale fiq ak tey yi nga xam ne dañ koo xiyaas wala yi nga xam ne ijmaa la jógewul ci alquran jógewul ci hadis nga xam ne dañ koo ulama yi dañ koo gisul ci alquran gisuñu ko ci hadis ñu nirale ko ci ni ñu xamee xelum lislaam ak la mu bëgg ak la mu bañ ñu seet ko nii ba ne kon dafa lii dafa war a dagan wala dafa war a araam wala dañ ko war a sib ilmul usul mooy toppatoo yooyu moo lay xamal illa ak sabab ak yooyu yëpp ak àtte xukmu yëpp moo la koy xamal léegi usul yu ne fuqahaa yi xamuñu lu indi yaru ak biral usul yu ne yi xamuñu lu indi yaru ak biral rabbaani yu ne yi gis ne am na ci mbirum julli ay secret yoo xam ne suñu borom xamalu ko jaam ni ñu gis ne buñ seetee ne ni ma waxee woon sànq ne dundu nit ki ak sharia suñu borom daf koo aj ci adduna bi ak yi lëkkub adduna muy jant bi muy weer bi nga xam ne ci jant bi la julleem yi aju weer yi ci la ñi muy def yu mel ne que aj wala woor
wala wori wala tabaski yëpp mu ngi aju ci yooyu nga xam ne sharia mu ngi mel na rek dañ koo tëralee adduna ñaari doom nga ciy jël suba lii mën na leen booy tëdd nga koy jël lii mën na leen booy lekk wala boo lekkee ba noppi wala lii mën na leen soo toogee naa ngi muy fan nga xam ne médecin bi kon élément yi nga xam ne moo composé comprimé bi wala sirop bi wala ampoule bi xam na élément bi ni muy jëfe ci organisme nit ki xam organisme nit ki état bi muy toll ci waxtu wu lekkee ba noppi wala waxtu wuy bëgg a lekk wala waxtu wuy bëgg a nelaw loolu yëpp mu bàyyi ci xel ñu dank comprimé bi nga xam ne waxtu wi mu ko waree def jël bu ko jëlee dana jëf nii ci moom ndax organisme daf koy fekk ci état sàngam deretam daf koy fekk ci état sàngam mu war a combattre kon microbe bi ba war koo rey ci secret jullikat bi ñu ne ko bu jant bi jengi koo na nga julli ñeenti rakkaa yoo xam ne da nga koy yelu sëlmal bu jant bi demee ba nga xam ne léegi mu ngi ci diggante digg bëccëg ak jant bu so nga julli ñeenti rakkaa da nga koy yelu bu sooyee nga julli ñetti rakkaa yoo xam ne da nga koy biral boo demee ba teg ci lu war a mat waxtu à peu près nga julli ñeenti rakkaa yoo xam ne da nga koy biral bu subaa ñaar rakkaa bu jant bi ba jant bi nga xam ne boo kabaree boo sëlmalee rek ñaar rakkaa yi janloog jant bi ñu ne la foofu leen waaye bu fekkee ne boo kabaree bala ngay julli ñaar rakkaa yi jant bi fenk kon julli woo ci waxtu wa jeex na booba da ngay waroon a yéene fay yéene woo jox ñun nag buñ demee ci yaram noonu ko médecin bi gisee ak pharmacien bi ak éléments yi ni muy jëfe ci organisme buñ demee ci ruux ci ni yàlla binde nit dott ko ci suuf si muy dund ci suuf si sharia ñëw jaarale ko ci mbiri adduna bi suuf si ak yi ko tiim astar yi jant beeg weer yi bidéew yi nu seet ci ni nga xam ne noonu la mun a jim bi seete ne bu fekkente ne bidéew sàngam toll na ci tolluwaay sàngam boo daloo mbubb dana lakk boo sañcee dana def nii dana barkeel wala dana def nangam boo si jiyee nangam nga xam ne moom itam astrologue bi mi ngi koy calculer ci mouvement yooyu ak relation yi muy am ak nit ak influence yi muy def suñu borom tabaraka wa taala nag ak yonent yi nga xam ne dañoo ñëw ci adduna nekk ay médecin mbindeef yëpp di ay malade adduna bépp di hôpital ñi war leen a faj ñu joxe seen i ordonnance ak seen i garab maye repos maye lépp loo xam ne lii war na ci nit ki fokk xaw yi taxaw ne nun nag àggunu foofa mbiru ruu moom buñ ca demee nu taxaw fale di seetaan nun noo ngi xam attey yaram yi attey jëmm yaram usul yi ne ñun noo ngi tënku ci fiq dañuy seet faqih bi li tax mu digle lii li tax mu tere lii noonu la ñu loolu mooy suñu mbir waaye mbiru ruu xamuñu ci dara ana ñan kon ñooy étudier mbiru ruu ñu ne ahlu tasawuf mu tasawufoo de du gën a gudd may wax lan mooy tasawuf ak ñu mu demee ak yooyu ahlu tasawuf ay illa yu bari lañ am ci loolu am na si ñoom nag ñoo xam ne nee ñu suñu borom rek a ko xam ak yonent bi seen gannaaw képp koo xam ne gis nga sirrul masuun wala nga am wusul da nga ko xam waaye doo ko sañ a wax kon buñ ko laajee benn waay bu xamul dara ñàkk solo tekkiwul dara jaamuwul yàlla amul xam-xam ne man mii ngeen di ma ko laaj lu ma leen di wax nee ñu ne nag kon gis nañ ci leen rek lu tuuti moo di gis nañ ci leen lu tuuti nag sañu ko wax it wóoru leen ndax ña ko xam ñemewuñ ko wax dañ ne guddi ak bëccëg seeni taasir maanaam seeni jeexital ci jëmmi nit ki ak xolam wuutee na nii bu guddee xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom ko inna laka fi nahaari sabhan tawilan wadkur rabbaka bukratan wa asilan daf ko sant julli guddi nga xam ne julli guddi farata la ci moom julli yor farata la ci moom mu ni ndax sabhan tawilan bëccëg bi sa xel day séddalikoo ci yu bari ndax yonent yi ñu ko sant dafa bari moo war a nekk général bi jiite gi xare bi moo war a nekk itam qaadi ji atte moo war a nekk mufti bi nga xam ne ku gàtt ci moom ngay ñëw moo lay leeralal ba noppi te dafay borom kër war a lijjanti këram ba noppi mooy jiite julli gi di imam bi mooy lijjanti lépp
loolu bu ko defee sa xel dana tasaaroo bala nga xam ne nag nga gën a mën a concentré dëgg guddi ba ku nekk toog fa mu war a nekk yow rek nga wéet boobaa nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dikk ci Sidna Omar fekk muy julli guddi di wax yëkkati baatam ca kaw mu ne ko loo jublu ci ni ngay taree ca kaw mu ne ko dama bëgg ñi nelaw yeewu ñi fàtte woon fàttaliku mu ne ko suufeelal sa baat tuuti dikk fekk Sidna Abubakar di julli di wax ndànk mu ne ko loo jublu ci wax ndànk bi mu ne ko damaa xam ne ki may deeyaaleel mu mooy suñu borom dégg na lépp mu ne ko yëkkatil sa baat tuuti nga xam ne xamal na leen kon adabu al ibadati ni Sëñ Tuubaa waxee ne al anbiya wa jamiul mursalin dama am taallamu minhu adab al ibadati ñun nag kon ci waxtu nga xam ne nit ki day concentré muy waxtu suba si géegeeg yooyu nga xam ne yëpp day dal kenn di ko ñu mu mën a jàng ca kaw bu ko defee yëkkati gi mu yëkkati baatam beneen jaamu yàlla lu moo xam ne beneen tuyaaba lay am sa cër yi koy dégg yëpp dañuy jël seen wàll te day leeral sa bu dee bëccëg nag nga xam ne nit ñaa ngi coow yaa ngi séddalikoo yow ci sa bopp nga gën a boo yaroo ngay gën a mën a concentré ci ñenn ci ñuy wax ci loolu astaghfirullah al azim xaw ma ci dara loolu daal la wax waaw beneen kon mbokk yi am na si ay laaj yu xaw a bari nag lool ba dem ci dafay ci gën a am solo waaye dañ ciy tànn kon yenn ci laaj kii dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci ab jullit mu tabax jàkka ci suuf soo xam ne si léwu ko moom kooku de gàtt na daganul mu ne bu demee ba di ko tabax lan mooy sarti jàkk joojee yan sart la war a am ba tax mu di ko tabax maanaam bu ko xasee tabax bu ko tabaxee ba noppi waaw nit ki daganul mu julli foo xam ne sañu fa julli amul ndigalal julli fa borom ka ko moom mayu ko mu julli fa te tabax ci suuf jàmbur dañ ko tuddee al xasbu buñ ko dee atte ci sharia bu borom ñëwee bu porté plainte xaw bi daf koy woo ki tabax ne ko yow suufas jàmbur si na la ci tax a tabax bu ñu demee ba mu leer ko ne moom mi tabax moomu ko dañuy tànnloo ki moom suuf si benn dañuy seet tabax bi buñ ko doon toj ki koy toj liñ koy fay kii an grave gi di ko tuuri ndax suufas jàmbur la nekk liñ koy fay lépp ñu génne ko ci mu jox borom pàkk wala moom ci boppam borom nangu jël tabax bi ki ko tabaxoon nangoo jël tabax bi ci kaw mu dédommagé ko loo xam ne moom d'accord nañ ci rek du néew buñ ca d'accordee waaw te fëkk te mooy dem def ci jàmm julli ji nag moom du mën a dagan ndax julli am nay charte bi njëkk bi mooy yow sa bopp na nga laab sa yére laab bërëb bi nga nekk laab nga jublu penku na nga suturaal sa awra li nga fa lépp li ñuy wax lépp na laab it na leew boole ci bu te loolu jógee julli bi dootu mën a am kon nag jàkka jooja kenn mënu cee julli wala nga xam ne bopp boroomam ki moom suuf si moo bàyyi ne d'accord bàyyi naa nañ ci tabax jàkk bàyyi naa la wala jox ma nangam ma bàyyi la ko boobaa mu dagan ndax jaay jënd lay doon beneen bi mu ne mi ngi laaj moom ndax alal ju araam dagan nañu aj ca màkk ak lan mooy ak mu ne ndax aj googee wax ju am important la mu ne ndax aj ga nangu nañ ko comme nañu nangoo aji ñen aj te lu leew la waaw wala déet téere yi dañuy wax ne aj dafay farata ci nit ku nekk xam ngeen ne wax naa ne fiq moom jëfi saahir ji rek la àtte boo xamee alali jàmbur it nga aji ca yoon bu la ne demal ajaati ajuloo waaye nag leer na la ne amee nga xàq ki nga aje ci alalam te aj ji suñu borom du ko nangu ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn dërëm bu léwul bu nekkee ci alal yi kii aj bu ne labbayka suñu borom ne ko laa labbayka wala sa'dayka kon ci sharia aji na kenn du ne ko aji woo di ko farata ji waaye nag tasawuf moo ñuy xamal ne am na bàkkaar du kenn du nangu aj ga ba noppi tooñ na kii dafay laaj mu ne ndax dana dagan ci ak jullit muy ñaanal koo xam ne du jullit mu keneen ci di laaj mu ne boobu laa jeex ma toll ko mu waaw ku dul jullit mën nga koo ñaanal mu tuub
mën nga ko ñaanal wér gu yaram mën nga ko ñaanal